لا إله إلا الله لا إله إلا الله Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah لا إله إلا الله لا إله إلا الله منصور خان لا إله إلا الله لا إله إلا الله منصور خان لا إله إلا الله لا إله إلا الله فان لا إله إلا الله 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 Cheikh Ibra la إله إلا الله لا إله إلا الله Cheikh Ibra la ilaha illallah la ilaha illallah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëriñ Assane Fallilou. ñu jottali kàddu sëriñ bi. ne na kër gu ne mënees na faa wax. war faa wax. waaye seen kër gii nag moo raw. buntu kër yi bu ngeen fa tàbbi woon rek lan fa war a def yéen a koy def lam fa war a wax yéen a koy wax ndax yéen a fiy jëmmi sëñ Fallilou te ni na ko baax a waxe rek mais fu mu dem mooy taawu kër ga taawu kër baay nag lu waay def ci kër baay nag moom la ko defal kon gii kër moom lu fi waay def rek sëñ Fall la ko defal
nee na sëriñ Fallu moo nu yónni si jëwriñu Cheikh Rafal ji di Cheikh Modou Moustapha moom sëriñ Modou Fall Mbenda jëwriñu Cheikh Rafal ji nee na ñu ngi ñaan sunu borom gën noo yàggalal ak dundam ci gën noo dollil ak wéram lool sëriñ Cheikh Fall nee na bisa mag yu baax yi àndeek nun waaw nee na andi sa baatu mag ju baax ja di sa kilifa te ngeen bokk ak ñoom nee li sëriñ Fallu doon fii si kër wajuram wii di sëriñam bii nee na mënee su koo lim waaye yëpp nag sunna la si moom farata ji mooy ab murit la fi ab taalibe rekk la cër bi mu fi am bu ne jaay na ko jënde ko li sos yoon wi muy ak taalibe waaye nag nee na cër boobu yi la ànd ak yéen fii doomi sëriñ bi néew fi ab jarbaatam néew fi ab sëtam néew fi am muritam rekk a fi ne soo gisee ki nu yónni ka mu wutu di Cheikh Modou Fallilou dadaa wax naan sëriñ bi day digalu dara ab taalibe digul dara ab taalibe lu mu dige rek moom sëñ Touba murit la ko dig ndax muridullaahi rek ndax amul fenn fu sëriñ bi bind ab taalibe lu mu dige rek murit la ko dig kon nag yéen ay murit ngeen nun itam ay murit lañ ki nu yónni murit la dëgg nag sëriñ Fallilou Fall jëwriñu sëriñ Modou Aminta ñoo ngi ñaan sunu borom yàggal ak dundam moo nu yónni si wajuram wu tedd wii di ab sëriñam di jëwriñu Cheikh Rafal ji yónni ñu liggéeyub sëriñ Modou Aminta Fall bii nga xam ne naka jekk nag mooy jëwriñ ji bi fi baayam nekkee bi fi baayam yi nekkee yemu àndaloon teewul moo doon seen jëwriñ ndax mooy seenu taaw si lépp fu mu mas a dem rek dan koy jiital sa la ñuy def ban gisatul kookee nag mu yaral ñu la mu yoroon waaye nun tamit nu def ko nañ defoon kookee nga xam ne ñii mu àndal di ay rakkam noo ngi jàpp ni fañ tegoon kooko moom des koo mën na weesu waaye kon nu weesu ko kon dañ naan weesu nañ ko waaye moom kat fañ tegoon kooko rek lañ ko teg ni sëriñ bi nee na ñi may waxal xam nañ li may wax liggéey bii nu handi kan xàndaloon sunu borom soppi liggéeyam ba mu fab ko teg ko si ay loxoom nu ànd seeg moom bàyyi ko woon fii kon mel na ni léppam jëmaan na kanam sëñ Assane Falilou yaag sa rakk yu baax yi nga àndal ak doom yi ak nun murit yi ànd ak yéen nee na sëñ bi ne li muy wax dëgg la liggéey bii jëm na kanam lool nag waaw mel na ko borom bëgge lii nu bàyyi seeni loxo yóbbul ngeen ko borom foo xam ne kawe na njortam benn rek si bii moom daa teew nu di ko jébbale waaye yi jàll yëpp kat bu si ne bu ñëwee féete na kaw fam daan ne fam daan toll rek ci lépp nag
kon nag Serigne Cheikh Fall yow mi nu def ngay jëwriñu kër gi yaag sa rakk yu baax yi ñu fi fekk li nga fi doon rek lañ doon li nu fi doon nun ni ñun li nu fi doon li ngeen fi doon waaw li ngeen fi doon lan fi doon xam nga ki nu yónni day as gor ba noppi gore nag waaye ñi mu yónni itam di ay gor ni moom ba noppi gore liggéey bi da ko fab teg ko seen loxo ñoom ñii xam ne noo ko def fi mu ne doona lay su boppam dara loolu nag Faal as gor rek mënu ko ku goree ko man ñii toog ñoo liggéey bi mu di leen ko joxal ki nga xam ne lu waay teg ci loxoom nag am sa la nga bëgg tey am sa la nga bëgg ëllëg muy jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji Cheikh Modou Moussa moom sëñ Modou Fall Mbenda ñaan sunu borom gën noo yàggalal ak dundam ak wéram ndax dalay tegal sab liggéey ci loxoy jëwriñu Serigne Touba ji mu tegal la ko ci loxoy Serigne Touba nag bu ko defee la nga bëgg nga am ko sa tey am ko sa ëllëg ku ñeewante jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji la jëwriñam ji wajuram wii di sëriñam bii ku ko ñeewante la moom sëñ Fallu feeñ na ci defam yëpp feeñ ci ay waxam mu yónni woon nu liggéey bi nag muy liggéeyu tabaski yi mu toll ci 4 téeméeri xar ak la fa daje woon bokk ci hadiye yi ak liggéeyu murid yi waa tërbiye yi liggéey bi ànd na ak 20 millions fi mu ne xam na leen moom sëñ Fallu waaye ni mu leen xame ngeen ko xame yéen itam moom sëñ Fallilu xam na leen waaye ni mu leen xame sëñ Asan Fall Fallilu noon ngeen ko xame yéen itam xam ngeen léppam kat moom de jottali rek la féetewoo bu ko waxee nag ñi mel ne sëñ Daam Sooda nag dan ko koy bëgg a dëral ñoom ne ko yaa joxe fekk na boo demee sa ñooñ àddina sax sëñ Cheikh Fall da ngay gis koo xam ne bu weer wa dee mooy fay liggéeykat ya xam nga liggéeyun waaye moo leen di jottali waaye da ciy am payam gu ëpp sax li muy fay gaay yi loola si segam si ñooñ àddina la am rawatina ñooñ ëllëg ña nag buñ nee sëñ bi day jottali ñu jàpp ni ñu jëfoon rek lay fay moom mi nga xam ne dañuy def ngir moom nag muy seere jëf yi ak payam mën naa fawxa lool sunu pay nun kon nag bu nee damay jottali rek man doonuma ci dara bu nu ko soxore murid naan ko lépp ak sëriñ bee sëñ bi lépp ak murid yee fi ne loolu la ñuy waxante mos faal murid ñoom lu jëf ji rëy rëy duñ ci nangoo doon dara dañ naan ko lépp defaal yow waaye sëriñ bi nag moom bu ñu dajee daan leen jëf ji seen jëfa rek man jottali rek laa si am loolu la sëriñ bi wax moom fekk na ndeke yoo ku si nekk nag say waxa sax waxi sëriñ bi rek a sax ndax bu dul woon ak moom li nu sunu borom baaxee ban man ko koo jox moom lan ruse ba jox nu ko nun
ne defalun ko lum nuy ruse moom sëriñ bi la sunu borom rus ba defal nu loo xam ne danañ ko mën a jox baam ci taggu rëy yii nu yor kon liggéey baa ngi nii waaw ni ma ko waxee rek xar yi moom 4 téeméer la xaalis bi 20 millions la foofee dafay dajale lu jëm si fii dafay dajale loo xam ne fii dong la jëm si lum niru lu gëj fii foofee mu ne lum indi fii dong nga ko fa bàyyi amut fenn fu mu ko yóbbu fii dong la ko jëmee waaye man itam la dal kanu boole yabal moo ma dal dañ naan sëriñ Moussa Mbar jëwriñ sëñ Fallou Fall jëwriñ nag mooy ka mbooloo ma jiital waaye ka ngeen àndaloon tey déglu ay waxam te dégg ay waxam muy jëwriñu Cheikh Rafal ja sëriñ Modou Aminta Fall ñu ñaan sunu borom dolli nu ay ngërëmam lam daa wax ci njiit bu ngeen ko déggee rek na ngeen koy déggee yéen xam ngeen ni man lay wax sëñ ñii ma àndal day ku mata di néew si ñu mat sëkk lan ma booleel sëñ ne li dal sama xel mooy yéen ñi ma àndal sëriñ Cheikh Fall day am ñoo xam ne ku ànd ak ñoom ndax man ñi xam li ci man xam nañ ne li ma ragal moom bariwut kersa nag maa ngi jortu sama bopp ni ñu bari maa leen koppale rawatina ci samay kilifa nag waaye ñeme moom ndax man lu dul yàlla ragaluma ko lu baree bari ñeme naa ko waaye kersa nag waaye teg na ma lu ne seddina bu dee xool ba mënuma ko bu dee wax ja mënuma ko bu dee jëf ja mënuma ko ndax kersa rek waaye nag lu defar yoon wi moom ak nu ko defal ak lu ko defal moom ñeme naa si lu ne loolu laa jort des na jortu nag lu newul fa yow waaye man loolu laa jot kon nag suñ ma fabee boole maag yéen ñi nga xam ne kuy wër boroom xel mu baax ba daje kenn si yéen yaakaar ne lam doon wut am na ko faw suñ ma jiitalee kon si yéen samam xel dal ndax lu ma xamul da ngeen ko xam yéen lu ma mënut da ngeen ko mën lu ngeen amut sëriñ suñ borom dana leen rus ba ngeen xam loola loolu de moo dalal samam xel kon liggéey baa ngi sëñ Cheikh Fall xam nañ ni kiñ teg liggéey bi si loxoom ku teg sab liggéey si loxoom da nga sa am njariñul tey ak lu ëllëg ndax dala koy tegal si loxoy kay jariñe muy sëñ Touba sunu xol sedd na guy andi gi ba noppi boole si kàddu yi dadi ku indi jëfam ku ne sëñ Fallu moo la war a waxal moom mi taawu kër gi kon nag lu waay indi si kër waajuram wi moo la war a waxal moo la war a defal kon bu andee moom faw mu wax waaw faw mu def du mën a ñàkk waaw su du doon loolu kat day indi jëf ji noppi nag waaye gannaaw moo war a waxal ñëpp seeni jëf na waxal jëfam. Sëriñ Fallou mi nga xam ne mooy suñ kilifa ñun ñëpp sëti Cheikh Ibrahima Fall yi sëtaat yi bokk ak yéen ñi nga xam ne yéen la yebal ngeen indi addee ji ñu bokk ànd koog yéen ngeen di ko jébbal seen waajur sëñ Amdi Moustapha Fall ñun nag ci suñu kàddug bopp
kàddu ndaw ñi dañuy yëkkati suñ kàddu di santaat bu baax di toogaat ci seen kanam di leen jébbalaat suñ bopp te xam ne ñoo bokk kër Cheikh Ibrahima Fall te ku matut bu xoolee ci yéen dana mat ku mënut bu xoolee ci yéen dana jéem ndax kat yoon wii muy kër Cheikh Ibrahima Fall wax dëgg yàlla bu dee yàlla dëgg rek la bëgg ni ngeen ko téye xam nañ ne fonk ngeen seen kër maam bu baax kan dañoo bëgg ngeen yóbbaale nu ñoo ngi nii ci seen ginnaaw di topp ci yéen di topp ci seen mboor di roy ci seen jëf te di sàkku ñaan nag ci yow mii rawatina sëñ Fall ma nga xam ne mooy kilifa gi kan ndaw nga luñ yónni muy te ki la yónni mooy sëñ Fallu muy jëwriñ ci ñun ñi nga xam ne dañoo bokk kër Cheikh Ibra Fall kan boo yeggee na nga dellawaat cant gi sëñ Fallu xamal ko ne ko suñ rakk yañ fa fekk ak ñi ma àndalan kat delloo siwaat nañ la sunu bopp ak sunu lépp jërëjëf Fall Ndiaga sant nañ bu baax La ilaha illallah. La ilaha illallah.